ci turubaay bi ak dom je xel mu sell mi na barki yesu krista sunu borom ak ciofelu yalla ak xel mu sell mi ñu boole and ak yeen ñep kettiyani sumay mbokk ci jamono koor gi na lu tollu dañu fasiyene and ñun ñep niki njobotu yalla ñu franfa ci batu yalla di firil bat bile ndege ni ko woy kat bi waxe ci tere yu sell yi bat bile modi leer ci sunu tank te mo don itam ni tuti sunu yon une lampe sur mes pas ta parole une lumière sur ma route niki jangu kerchen di njobotu yalla gi nu don ci kaw li nu jot sacrement batu se bi ñun ñep ci jamono koor gi le nu tollu li wara don sunu waref li wara don sunu taxaway ñun ñi jot ci baptisé bi le nekul le den ludul nu fasiyene delu fa mom yalla sunu bay jaarale ko yite tuub waye itam da no wara def sunu kemten lay katan ngir ñu gëna takku te farlu ci ngëm gi ci kaw yaakar gu mat ak ciofel gi nu wara dundé sa su nek manam nu dundé ciofel ci mom yalla ndege ci mom la ciofel gi soso ci mom la ciofel gi fekk bax waye itam ci geneen wet ñu dundé ciofel ci sunu morom ni ki mi def bu yalla sak ci melokatam ak ci samanday jangu bi ci bopam mom monu sakal jamono koor gi li ndax ñu dekké di fédéli sunu diganté ak mom yalla waye itam nu yeesalat sunu diganté ak sunu morom li le don abdou khalin bi wara sukandiku ci ñatti ité yile bi jitu modi ñu di wor manam ñu nangu mokal sunu yaram ñu jël sunu wal ci li di choono ya yesu krista sonu ci kaw kurab te nu fasiyene niki kertien te xaliko ak sunu xirte sunu xalat ak jëf yu bonni le jeune ñaarel bi modi ñu gëna farlu ci ñaan gi ñu yeesalat sunu digante ak mom yalla ñu gëna sa ci mom sunu yaakar ak sunu koluté ndege mom yalla dafa doon ci ñun ab baay bu sop i domam be fa ciofel yam jaarale ko yesu wa nazareth momi dik ci aduna sile ndax musal nu ci bakkar gi ak ci deegi ñettelu ite bi modi ñu gëna farlu te gëna bayyi xel ci li di boru ciofel gi nu amel sunu morom ndax am sax yesu ci bopam jëmele ko ci li di ite ciofel gi nu wara dundé jox na nu ñaari tektal yile modi ñu sopp yalla ci sunu xol bepp ci sunu fit mepp ak sunu xol mepp te nu fasiyene sopp sunu morom sunu jitu jangu catholique bu sel sel bi di pape bi françois ci bata xel bi munu addu ci jamono koor gi le nu tollu mo ngi ñuy wo ñu nangu taxaliko ak lepp li di andi galankor ci sunu gëmu kertien ndax sunu dundu kertien mëna doon ab njibale bu neex yalla sunu bay kon nak mbokk yi bi le taxaway mo ngi melni ab jumtukaay bu woor te am solo lol rawatina ci jamono koor gi le di jamono tuub te delu fa yalla momi fess ak yormande ak ciofel yalla niki sunu bay dafa fess itam ak baxay kaddu yi nu pap bi addu mo ngi len sukkandi ci l'évangile ba matthieu musallami bind rawatina sar bi di netali ba yesu ci bopam ande ak ab talibem ye pierre sac ak sang mu yobulen ci ab tundu bu kawe kawe mu di tundu tabor mu wet ak ñom te mu daldi soppaliku ci seni kanam la transfiguration kon nak mbokk yi ci jamono koor gi li ni apotar yawon ni ki pierre ni ki sac ak sang pap bi mo ngi nuyu wo ñun ñep ñu daldi and ak yesu
té ñu nangu yéeg ak mom ci tund bu kawé kawé ñu di di botay gi yalla sellal ci ab misal lilé la mu tekki mo di né ñun ñi fassiyéné tout té delu famom yalla ñun ñi fassiyéné gëna farlu ci ngëm gi ñun ñi fassiyéné gën di dundé yaakar bu takku ak ciofel gu mët rawatina ciofel ci sunu morom ñun ñi fassiyéné itam gëna farlu ci té ñaan li wara doon sunu taxaway bu ñëk ci jamono koor gi leenu tollu nekul leneen ludul ñu nangu bay lepp lo xamne mengowul ak li di turu kertien gi nuy wuyo waye nak li am te wor te ken monu ko weddi modine ngir ñu am doole katan gi nu soxla ndax ñu mëna sawar te ag ak yesu ci tundu kawé kawé gi le li wara doon sunu taxaway li mu laaj te ñeuk modine faw ñu nangu te xaliko ak ite ak solos adina yi di faral di ñu tour lendem be tax du ñu mëna ragne te xamé téw Yesu Krista ci bopam ci sunu dundu kertien bes fu nek naka nona mbokk yi ci jamono koor gi le pap bi François mo ngi nuy fatiline donte sax bes bu yalla sak mënul ñak ñu dekk di bay xel ci li di sunuy ite bop ak sunuy soxla donte sax du ñak ñu bëgg faj ci saasi sunuy soxla wala ñu bëgg safaral sunuy tis niki nit ci kaw lolu la yeb pap bi neena faw ñu fassiyene dal di safaral ñeuk sunuy ñak ngëm te ñu nagu bay lepp li tax be du ñu nangu top yesu ci yoonu croix bi motax pap bi di ñu fateline faw ñu gëna xam kana di christa bi nga xam sax ci césar philippe yesu ad wona talibem ye ne len ci nit yi kana di doomu nit ki ñu dal di ko tontune amna ñuy wax ne modi saint baptiste ñenen ne modi eli ñenen atine ni kenn ci yonata ya yesu ji popam dalu delu di len di wax ne yen nak lu ngeen ci wax kan la ci la simon pierre dal di tontu ne ko ya di christa bi domu yalla bi di dund yesu tek ci ne ko bare nga mur yow simon domu yonna ndege du yaram du deret ala feña lili waye suma bay bi ci asama niki pierre mo sallam ya pota kep ku yene ne yesu christa wa nazaret modi christa bi di domo yalla bi di dund boba da fek nga nangu so ci mom sangam ak sa yakar te nga xam xel ne mom don christa mom kesse monu mona musal ci bakar gi ak ci de gi ci kaw limu nangu jebalé bakanam ci kaw croix ba ngir sunu mucc ak mucc waduna ci sepp ndege yesu ci bopam modi yoon wi mom modi deug gi ak dund gi je suis le chemin la vérité et la vie déclare jésus jaarale ko sacrement nu baptisé bi nu jot sango nanu christa ci pexé ak katanu xel bu selami motax ñu soppali ko ñun ñep idomi yal ñu doon ciiru yesu christa niki xetu jebalé kat niki xetu yonent ak xetu bu ci fan wile su fekenteene dañu fassiyene and ak christa bi yesu ci jamono koor gi le ngir ñu mëna ag ci bërepp bu wet bi le du tundu kawé kawé gi lajte na ñu nangu ubi sunuy bëttu ngëm ngir ñu mëna ragne te xamé bu baaxa baax christa bi te ñu mën ko top momi di leer ayu aduna yesu ci bopam monu ne ma di leeru aduna si kuma top du dox ci lendem waye dina amé
leer gu ko won yoonu dund gi waye nak xam nañu bu baakha baax ne ci jamano ji nu tollu ñakul mu am lu meuna silma xal suñu beuti tax be ñu geulem daldi jalgati yoon wi ci jamano koor gi le nu tollu nañu and ñaan krista bi suñu borom ndax mu gindi ñu ngir ñu mon ko top sa su nek ak fu nek ndege mom krista modi yoon wi deug gi ak dund gi mom mi di dundu te di nguru mos be mos amin.